yenn saa yi nga nekk ci benn guerre benn xëccoo sa diggante koo xamante ni xëy na mbirum àdduna la waaye loolu dina la yóbbu ba nga fàtte ne yow jullit nga ba soo gisee ci moom yenn ayiba yi nga koy génn. situation yi ñu génn rek wane na ko ñaari kalan yi ku ci nekk li nga xamoon ci ayibaay sa morom yi yaa ngi koy génn te loolu du lislaam mooy que ne àdduna bi mu ngi ñuy xëcc mondialisation mu ngi ñuy xëcc réseaux sociaux yi ñu ngi ñuy xëcc ba ñuy def loo xamante ni boo xoolee du ngor ba pare tamit du diine yàlla nañ ci yàlla musal kon jullit ñi war nañ bàyyi xel di delluwaat à chaque fois di xam ñoom ñooy ñan parce que yàlla wax na ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yéen a gën ci xeet ñi ma génn ci biir nit ñi ñu ne ko lan moo tax mu ne da ngeen di digle lu baax di ko def di tere lu bon di ko wattu waaye dafa mel ni contraire bi la ñi ñaa ngi wane lu bon ñi ñaa ngi digle lu bon ñi ñaa ngi wax ci seen moroom lu bon. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulilahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. qina alcadaba wajud kun dafican abada shara alnufusi kada shara alladi xasada. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وبسط المدد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn vidéo fàttali bu am solo lool jamono bi laaj ko lool muy jamono suturaalante muy jamono bañ a dox ci wulli suturaay nit ñi. ay ahadis yu gàtt rek ak ay ayat alquran yu gàtt yuy wone danger bi nekk ci loolu te ma al asaf adduna bi dafa mel ni dañ ci amee seen salaire wala dafa mel ni dañ ci féexalee seen xol ci wuññi suturaay jaambur yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man tatabaa awrata axihi almuslim tatabaa allahu awratahu wa man tatabaa allahu awratahu fadaxahu. yonent bi dafa ne képp kuy toppandi ay ayibaay nit ñi pour siiwal ko mu ne yàlla dina toppandi say ayiba te ku yàlla toppandi say ayiba dina la jàpp foo ko foogeewutoon. kon lu jar a bàyyi xel la. dafa am benn histoire bu ñu bëgg a nettali ci njëriñu suturaal jullit suturaal doomu aadama. dafa am benn boroom xam-xam boo xamante ni mu ngi nekkoon ci jaamiul ward ca Dimash yàgg na. dafa am benn xaala bu ko daloon mooy dafa gént yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ci sa dëkkandoo diw nga ne ko day dëkkaaleeg man aljanna. waa ji ba mu yeewoo loolu yéem ko parce que moom imaam la boroom xam-xam la ku baax la ku sell la waaye am na ngëneelu gis yenent bi waaye yenent bi bëggaleewu ko loolu mu koy bëggalee keneen koo xam ne xameewu ko mbir yooyu yëpp. ba mu demee ba ci waa ji mu ne ko am naa mbégte bu bàyyeekoo ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci yow waaye nag duma la ko wax mukk fii ak waxuloo ma lan nga def ba mérité woo loolu. kooku di bañ mu insister ba kooku ne ko mbir mi ni mu demee li ma foog ne loolu la mooy damaa takkoon soxna yàgg na ba ma takkee soxna si ñu am juróomi weer mu accouché mu wóor ma ne ki mu accouché kon du sama doom waaye mu bëgg kaa suturaal ni ma def nag mooy ba mu accouché damaa jël doom ji bàyyi ba imam bi taxawal julli fajar ma dem ba ci buntu jàkka ji ma teg fa xale bi dugg ci biir julli. ba ñu jullee ba sëlmal rek xale bi commencé di jooy mbooloo jàkka ji yépp ñëw tiim xale bi kan moo jur diw kan moo jur diw kenn xamul ko jur. waa ji indi woon doom ji ne comme que demee na noonu jox leen ma man ma yar ko parce que maa ngi nii amaguma doom. ñu jël ko ne ko bu dee loolu la ñu ñëpp seede nañ jël nga ko pour nga yar ko. waa ji suturaalee noonu soxnaam ndax xam na ne soxna si dafa njaaloo waaye mu nëbb njaaloo boobu noonu. beneen bi mooy yàlla may ko tawfiq mu xalaatee ni mu xalaatee parce que bu ko defee wutoon noonu mun na ñëw jël doom ji askanee ko shariatan fekk ci sharia jurul doom ji waaye tamit dinañ dóor ndaw si yetu sharia ci jamono yooyu noonu mu suturaalee ko noonu. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne man satara musliman satarahu llahu fi dunia wal axira beneen riwaaya satarahu llahu yawma alqiyama. yenent bi ne képp ku suturaal jullit yàlla dina la suturaal ci àdduna ak ci àlaxira.
yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu xadis boo xam ne yàlla subhanahu wa taala suba dana taxawal jaamam ne ko yow sama jaam yaa ngi fàttaliku bés nangam guddi nangam ci waxtu sàngam ba nga tëjee say buntu wàcc say rido nëbb bëtu mbindeef yépp ba mu des samay bët nga jàkkaarloo man di ma moy lan moo tax nga jël ma doon ki gën a doye di gis-gis ci sa kanam wax ju doy waar la waaye yàlla teg ci ne ko maa la suturaaloon ci àdduna naka noonu tamit tey ci àllaaxira maa lay suturaal léegi jàmm boobu noonu nga xam ne yàlla naayoon naka suturaal yow nga weer ko mooy waral yàlla tamit dina la weer ci àdduna dina la weer ci àllaaxira yàlla wax na ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah yàlla ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla moytu leen li gën a bëri ci ay sikki sàkka moom weesu wut lu la sa bët joxul yépp sikki sàkka la mooy loo dégg bu yaboo nga dégg ko ci ku wóor waaye fi ak say bët gisu la ko rek yaa ngi ci sikki sàkka te maal asaf adduna bi yépp ci loolu la ñuy demee yenn saa yi nga nekk ci benn guerre benn xëccoo sa diggante koo xamante ni xëy na mbirum àdduna la waaye loolu dina la yóbbu ba nga fàttee ne yow jullit nga ba soo gisee ci moom yenn ayiba yi nga koy génne situation du jour yi ñu génn rek wane na ko ñaari kalan yi ku ci nekk li nga xamoon ci ayibaay sa morom yi yaa ngi koy génne te loolu du lislaam mooy kay ne àdduna bi mu ngi ñuy xëcc mondialisation mu ngi ñuy xëcc réseaux sociaux yi ñu ngi ñuy xëcc ba ñuy def loo xamante ni boo xoolee du ngor ba pare tamit du diine yàlla nañ ci yàlla musal kon jullit ñi war nañ bàyyi xel di delluwaat à chaque fois di xam ñoom ñooy ñan parce que yàlla wax na ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yéen a gën ci xeet ñi ma génn ci biir nit ñi ñu ne ko lan moo tax mu ne da ngeen di digle lu baax di ko def di tere lu bon di ko wattu waaye dafa mel ni contraire bi la ñi ñaa ngi wane lu bon ñi ñaa ngi digle lu bon ñi ñaa ngi wax ci seen moroom lu bon waaye xamal ne saa yoo joxañee sa moroom loo wax ci moom yaa ngi wax ci sa kaw tamit lu mel ni moom parce que dañuy wax ne joxoñ bi benn baaraam rek nga ko joxoñ waaye ñett yi yépp danga kaa joxoñ sa bopp moo tax lépp looy wax ci nit rek na doon lu baax wa xaasatan jullit yàlla wax na ci alquran mu ne wa qulu linnaasi xusnan bu ngeen di wax ci nit ñi na ngeen wax ci ñoom lu rafet imaamu Shafii radiyallahu anhu dafa woy ñaari woy yu am solo mu ne lisaanuka laa tadkur bihi awrati imra'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka maayiba fa'idhu wa qul yaa aynu linnaasi ayunu mu ne sa làmmiñ bi bu ci tudd li ñaaw li nekk ci nit ñi mu ne xamal ne yow sa jëmm ji yëpp lu ñaaw la te nit ñi am nañ làmmiñ kon boo demee ba nar a wax ci nit ñi lu ñaaw xamal ne nit ñaa ngi gis ci yow lu ñaaw te am nañ làmmiñ kon boo bañee ñu tudd ko rek noppi mu ne wa aynuka sa bët saa yu la wonee loo xamante ni lu bon la ay ayiba la mu ne na nga ko waar te na nga ko ne yow bët xamal ne nit ñi tamit am nañu bët nit ku parfait amul moo tax Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci ruuxu la dëpp mu ngi wax naan laa taxqiranna musliman laa tadkura ayba mra'in wal aybu minka qad yura mu ne laa taxqiranna musliman bul doyadal mukk ab jullit yow doomu aadama bi yow jullit bi bul doyadal mukk ab jullit mu ne laa tadkura déet sax bul tudd ayba mra'in ayibay nit ñi wal aybu minka qad yura ayiba yaa ngi fees dell ci yow te dañ koy gis kon boo bëggee yàlla suturaal la da ngay suturaal sa moroom jullit yonent bi wax na ko ci xadis bi ñu wax sànq mooy man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama waaye li gën a doy waar moo xew yonent bi dafa ne képp ku suturaal jullit ci àdduna yàlla dina la suturaal ci àdduna ak àllaaxira waaye malheureusement li gën a doy waar laa wax moo xew mooy non seulement doo ko suturaal waaye da nga koy siiwal boole ceeg mbégte loolu dafa garaaw nit ku nekk bu melee noonu war na xoolaat boppam yàlla dafa wax ci alquran ba tey mu ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah mu ne jullit ñi ay mbokk lañ nañ rafetal mbokk gi te ñu ragal yàlla mooy lan mooy boo gisee ayiba ci sa mbokk jullit na mel ni sa bopp nga ko gis daawal gaaw nga nëbb ko waaye bul ñëw ci di jéem a siiwal loolu noonu di ko jéem a partager naan xool leen jiw déedéet comme que sa mbokk la te yàlla moo leen na nga ko rafetal sa digganteeg moom ci mbokkin gi boo gisee sa mbokk ayiba boo xamante ni bëggoo nit ñi xamal ko ndax bu doon yow bëggoo mu feeñ na nga ko woo ngeen wéetoo nga ne ko lii ak lii ak lii ayiba la te su ma sañoon da nga koy bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ad diinu an nasiha mu ne diine lépp
laayante biir la. nañu delloowaat suñuy xel xam ne ay jullit lañ, xam ne ay gor lañ. am yoo xamante ni occidentaux yi, am na yoo xamante ni yeneen réew yi ni ñuy dundee buñ ñu poussé ñun Sénégal, buñ ñu poussé ñun jullit ñi ba ñu mel noonu. yàlla na yàlla dimbali Sénégal fexe ba indiwaat jikko yu rafet yi, indiwaat jikko yu baax yi, indiwaat jikko yu diine yi ci biir doomu jullit ñi. yàlla mën na ko te yow mën na ko. yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.